أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jël yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla lépp lu ci rëcc yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala jégal su ko defee ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV seen mbokk Khalifa Babacar Kandji ñu ñëwaat rek si la nga xamante ne mooy ay njëriñ wala ay digle yoo xamante ne moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox njabootam su ko defee rek ñuy ñaan mbokk yi képp ku dégg kàddu yi rek ñoo ngi lay ñaan la abonné soo ko mënee partage si mu gën a dem tamit incha allah loolu ñu ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla fajal sa aajo su ko defee rek xam naa dañuy ñëw si li yonent sallallahu alayhi wa sallam digle si kii nodda waaw képp kiy nodda koo xamante ne dafay nodda da nga war a dégloo pare topp la nga xamante ne mooy nodda yi li muy wax na topp ko waaw àndax moom si kàddu yooyu waaw su ne allahu akbar na wax si suuf allahu akbar su waxee allahu akbar na wax si suuf allahu akbar am na ñu koy wax ñeenti yoon su paree rek mu ne ashhadu an laa ilaha illallah la wax ashhadu an laa ilaha illallah si suuf su ko waxaatee na waxaat si suuf su waxee tamit ashhadu anna muhammadan rasulullah ne tamit na wax ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye nag sallallahu alayhi wa sallam na julli si moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ko na waxaat loolu julliwaat si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ñëwee fi hayya ala salah su la neexee na wax ko wala su neexee tam doo ko wax ne ne laa hawla wala quwwata illa billah mu ñëwaat hayya ala salah na waxaat ko laa hawla wala quwwata illa billah hayya ala al falah na ñëw laa hawla wala quwwata illa billah hayya ala al falah tamit na ñëw laa hawla wala quwwata illa billah mu ñëw allahu akbar na wax tamit allahu akbar na wax allahu akbar laa ilaha illallah na daldi julli si yonte laa ilaha illallah na daldi ñëw nekk wax kàddu yi xam naa dinañ si ñëw moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne man qaala hiina yasma'u nidaa allahumma rabba haadihi da'wati taamma wa salaati alqaa'ima aati muhammadan wasilata wal fadilata wa ba'athhu maqaaman mahmuudan lazi wa'adta mu ne soo ko defee rek xallat lahu shafaa'ati yawmal qiyaama moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne man qaala képp ku wax xiina yasma'u jamono bi na déggee an nidaa mooy la an nidaa mooy soo déggee nodda bi soo ko waxee jamono bi Bilaal noddee ba pare ba daaneel ba jeexal laa ilaha illallah ba jeexal mu ne waxal kàddu yi allahumma rabba haadihi da'wati taama pour ki xam ne dafay bind wa salaatil qaa'ima aati muhammadal wasilata wal fadilata wab'athhu maqaaman mahmuudan lazi wa'adtahu allahumma rabba haadihi da'wati taamma wasalaatil qaa'ima aati muhammadal wasilata wal fadilata wab'athhu maqaaman mahmuudan lazi wa'adtahu mu ne soo ko defee rek xallat lahu shafaa'ati yawmal qiyaam mu ne kooku jaadu na ñu yonent sallallahu alayhi wa sallam rambu la ba si yawmal qiyaam soo ko waxee rek yonent sallallahu alayhi wa sallam soo ko ñaanalee nga xamante ne mooy soo ko ñaanalee moom yonent sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne moom la ko yàlla subhaanahu wa taala dikk mooy al wasila boobu incha allah ëllëg su ko am nañ yaakaar moom la ko yàlla subhaanahu wa taala di jox waaw su ko joxee rek ëllëg moom dina la ramb moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon xallat lahu kon dina wàccee si yow la nga xamante ne mooy ramb moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon su ko defee rek ñu bàyyi si xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu